moo yoroon jaasi ji am ñaari cat yi. si jamonoy Seydina Aliyu amoon na benn waay mu nekkoon si dëkk bu dend ak Màkka amoon ñaari soxna nekk néegu doole yàlla nattu ko ñaari soxna yëpp tolloondoo diggante ci benn guddi muy taw bu metti ñaari soxna yëpp di motondoo waa ji nag nappkat la woon mu tiit daw dem ci tefes gi jël benn gaal jéggi dem ci beneen dëkk ba pour jëli ji sage-femme bi digal ko mu andi leen mu jël gaal gi teg ci soxna yu yóbbu bi mu demee ak ni njàkkamti woon noonu ñu jël leen dugal leen ci benn néeg bu lëndëm sage-femme bi toppatoo kenn ki jël doom bi teg ci kaw lal bi toppatoowaat keneen ki jël doom ji teg ci kaw lal bi ba ñu noppee nag ñaari soxna yëpp jug yàlla dogal ñaari doom yi kenn ki di góor kenn ki di jigéen ñaari soxnay waa ji kenn ku ci nekk ba mu xëyee dafa jàpp ci ku góor gi ne moom mooy doomam kenn ku nekk ne maa jur doom ju góor ji waa ji jaaxle daw dem ci sage-femme bi ne ko ñëwal bala sama kër di tas ñaari soxna yi kenn ku ci nekk nee na doom ju góor ji doomam la sage-femme bi ne ko démb taw bee taxoon ak lëndëm geeg tiit gi ñu tiitoon moo taxoon bàyyiwuma xel bu baax ci li ma doon def wax dëgg yàlla xawma kan moo ci jur doom ju góor ji ak kan moo ci jur doom ji jigéen ji ndax ci biir néeg bi ma leen doon rewlee dafa lëndëm moom te boobu dafa fekk yàkkamti waa ji jaaxle dem ci benn borom xam-xam bu nekkoon ci dëkk bi borom xam-xam bi ne ko wax dëgg yàlla sama xam-xam eggul ci ma man laa àtte waa ji jaaxle demaat ci beneen borom xam-xam mu tontu ko la même chose mu dem ci ñetteelu borom xam-xam bi ne ko sa problème bii de kenn dong moo la mën a àtte ci kaw suuf te màkk la nekk demal màkk boo yeggee nga laajte Seydina Aliyu boo demee kooku bu la àttewul kenn du la àtte waa ji xëy jël ñaari soxna yi kenn ku nekk mu war la bas jël doom yi téye ndax bu jëloon ñaari soxna yi kenn ku ci nekk mu jox la benn xale dafay am lu muy nuru mu jël ñaari doom yëpp téye demee ba yegg ñu ngi yegg ay boori tisbaar mu fekk Seydina Aliyu ñu ngi waaj a julli ak saxaaba yi mu ne ko Seydina Aliyu biir daf maa dab damaa nekk néegu doole yor ñaari soxna te benn néeg rek laa am mu doon taw ci guddi gi yàlla nattu ma sama ñaari soxna yëpp di matu sage-femme bi leen doon toppatoo nee na xàmmewut kan moo ci jur doom ju góor ji ak doom ju jigéen ji te ñoom ñaari ñëpp kenn ku ci nekk nee na moo jur doom ju góor ji ma bëggoon nga àtte ñu Seydina Aliyu ne ko xaaral tuuti ñu julli bañ jullee ba pare Seydina Aliyu wax ñenn ci waa Màkka ne leen kan moo ci yor balaas bu bees tàq boo xamante ni mën na peese bu normal balaas boo xamante ni amul benn problème am ku ne ko yor naa balaas bu baax mu laaj ñaari kaas mu wax soxna si nu mu tudd ñu wax ko tur bi mu bind ci benn kaas bi laaj beneen soxna bi nu mu tudd ñu wax ko tur bi mu bind turam ci beneen kaas bi daal di jox kenn ku ci nekk kaas bi nekk sa tur ne la defal fii meew ba mu rasé soxna yi dem def ci meew ba mu rasé ñu indi ñaari kaas yi ñu teg ci balaas bi benn kaas bi wàcc ndànk beneen kaas bi jóg Seydina Aliyu jël kaas bi wàcc xool tur bi ne ana kan mooy diw ñu ne ko mi ngi nii mu ne ko yow yaa jur doom ju góor ji waa Màkk yépp nag jaaxle ñu ne Aliyu li mu àtte fu mu ko teg ñëpp naan ko foo ko teg fan nga teg li nga àtte Seydina Aliyu ne leen jigéen buy nàmpal doom bu góor meewam mooy gën a diis jigéen buy nàmpal doom ju jigéen ndax doom ju góor dafa soxla fer góor moo gën a soxla fer ka jigéen li mu soxla ci fer bariwul moo tax meew bi ku góor war a nàmp meew boobu moo gën a diis ñëpp jaaxle ci li Seydina Aliyu àtte mu nekkoon saxaaba boo xamante ni yàlla daf ko mayoon xam-xam dafa nekkoon koo xamante ni mbiram yamul woon ci baatin rek boo yaakaaree ni li ñu def am na njariñ nga partage ko képp koo yaakaar ni mën na koo jariñ kun fi salaam muru ci jaasem ja di tëral noon yaa mu nga gàddu ndox ma di tëral noon yaa ku ko songu daanu daa doon njàmbaar Seydina Muhammad ay maamam noon yaa ngay daw di ko wër activité kii benn borom kër la boo amoon ñetti jànq ci këram ñu ko doon liggéeyal mu war a dem benn tukki mu woo ñetti jànq yëpp ne leen dama war a dem benn tukki bu yàgg te sori wante balaa may dem kenn ku nekk ci yéen dinaa ko jox ay talent ak may lay firi waaye fii mën nañ ko firee xaalis bu dee ci jamono yi benn mbindaan bi mu jox ko juróomi 10 000 francs muy 50 000 francs keneen ki mu jox ko ñaari 10 000 francs muy 20 000 francs ñetteelu mbindaan bi moom mu jox ko benn 10 000 francs bi mu leen joxee kenn ku nekk som boobu mu ne leen kenn ku nekk na sàmm li mu ko jox bu mu ko sàgganee mu dem sa tukki ma ginnaaw loolu bi mu demee ki mu joxoon juróomi 10 000 francs yi muy 50 000 francs moom dafa jël xaalis bi dem sa marché bi di ci commerce ba mu mujj doublé li ko njaatigeem joxoon léegi am na 100 000 francs beneen jànq bi mu joxoon ñaari 10 000 francs yi muy 20 000 francs moom tamit dafa def la même chose moom tamit liggéey na si li ko njaatigeem joxoon léegi am na 40 000 francs ñetteelu mbindaan bi mu joxoon 10 000 francs moom bi njaatigeem demee dafa jël xaalis boobu wut ay mbuus def ko ci lem ko ba mu jekk mu gas ba mu xóot mu suul ko denc ko
moom jàpp na ne na ngeen sàmm li ma leen jox ki ko seen njaati gi wax mooy denc ko fu wóor ba dara du ko laal bu njaati gi ñibbisee mu joxaat ko ginnaaw ab diir njaati gi ñibbisee na sa tukki ma mu woo leen ñoom ñett ñëpp di leen laaj kenn ku nekk lam la joxoon ana noo ko sàmmee ki mu joxoon 50 000 yi moom ne ko li nga ma joxoon pour ma sàmm ko dama dem si marché bi di si commerce ba tey doublé naa ko léegi nekk na 100 000 francs mu laaj deuxième jànq bi mu joxoon 20 000 francs yi kooku tamit tontu ko la même chose li ko njaati gi joxoon liggéey na si ba mu doublé léegi am na 40 000 francs jànq bu mujj bi moom bi ko njaati gi laajee ana li ma la joxoon mu dem suli ji xaalis bi fa mu ko dencoon ñëw joxaat ko njaati gi ne ko li nga ma joxoon mi ngi nii dara changé wu si njaati gi wax ñaari jànq yi doon dem sa marché ba di commerce ne leen li ngeen def baax na lool mën ngeen a jël xaalis bi ak li mu jur yëpp ki liggéeyatoon dara moom njaati gi nangu 10 000 francs yi jox ko ñaar ñee nga xamante ne ñoo doon liggéey mu mujj yorul dara histoire bii nag buñ ko nettalee ñu bëri duñ sawar ci nim jeexee ndax dañoo jël si ko am lu tuuti jox ñu am lu bëri récompense yi nekk si dund gi du jëm si ku gën a ñàkk saa su nekk mais si ki ko gën a mérito la jëm liñ mën a jàngee si histoire boobu mooy bu la yàlla mayee ay talent moo xam benn talent la moo xam téeméeri talent léegi ci sa responsabilité bopp la des nga exploité talent yooyu loolu mooy tax nga mën a soppi dërëm def ko milliard soppi gàllankoor def ko opportunité moo xam léegi la wala plus tard kenn ku nekk war ngaa liggéeyloo sa xam-xam li nga xam tey li nga yëg si sa biir potentiel la si yow pour nga réussir waaye balaa dara xew faaw nga def activité boo amee ay valeurs yu baax yaa ngi si yoon mais fekk valeurs yooyu liggéeyloo ko si ay lay rek ngay dëkk abonne-toi like partage boo yaakaaree ni li ñuy def am na njëriñ nga partage ko képp koo yaakaar ni mën na koo jëriñ kun fi salaam. yàlla daal mooy buur boo xamante ne lu ko waay dénk mu teel la ko kii benn addu kalpe la mu nekkoon ci àll bi nekkoon addu kalpe bu soxor yëfu soxor rek la daan def yemul woon ci di jël alalu jàmbur benn waay romb ko waa joo xamante ne njaboot daf ko sonal trop addu kalpe bi jàpp ko nangu alalam yëpp ba noppi summi yëre yi mu soloon ne ko demal waa ji wan ko ginnaaw dem addu kalpe bi woo ko ne ko gis naa ne waruma la bàyyi nga dem dama la war a rey mu ne ko lan nga jotee ak man nangu nga sama alal summi yëre yi ma soloon lan moo la desee si man mu ne ko dama am envie rey la te dama la bëgg a rey te dama lay rey addu kalpe bi jàpp waa ji yeew ko bu mu dëgër fas ko yéenee rey far am piccum pool mu romb waa ji daal di jàkkaarloo piccum pool mi ne ko yow piccum pool mi maa ngi lay jëlloo seede sama diggante ak waa ji ngir nga seede ma ëllëg buñ taxawee si kanam suñu borom kenn ni waa ji jàpp na ma nangu na sama alal nangu na lépp loo xamante ne yoroon naa ko doyu ko simmi na sama yére loolu doyu ko nee na daf may rey ngir ëpp gu ma ëpp doole waaye yow picc mi maa ngi lay jëlloo seede si sama diggante ak sama borom li dox ci sama diggante waa ji daal di xaqataay ne ko yow amoo koo jël seede lu lu piccum pool mii di romb ñi nga xam ne ay njanaaw lañ dégguñ sax li ngay wax ñi ngay jël seede daal di jàpp waa ji rey ñu dem ba ay jamono benn buur bu bees daal di falu ca dëkk ba daal di gis ne addu kalpe yi bëri nañ ci àll bi lool mu yónnee pour ñu jàpp addu kalpe yi nekk si àll bi yëpp ñu dem jàppaale waa jooju andi ko buur bi daat koy posé question ne ko ana lan moo tax nga nekk si lii nga nekk mu ne ko problème de famille awma lu ma dundee comme ni ko ñëpp di layee rek parce que tey jii nii bëri na ñoo xamante ne dañoo nekk si loo xamante ne waruñ see nekk koo si demoon dégg ko micro di ko laaj lan moo tax nga nekk si li nga nekk amul benn raison bu mu lay andil wala lenn loo xamante ni danaan la lii moo ko teesi li mu nekk wala moo tax muy def li muy def ñu bëri topp seen bakkan donc moo leen ci dugal buur bi yërëm ko ne ko da ngay génn si li nga nekk dinaa la téye sama wet dinaa la daggal salaire boole la si ñi may àndal nga nekk sama wet dinaa la jàppale si lu bëri buur bi nekk di jàppale waa ji demoon ba nekk ku jege buur bi nga xam ne daf daan bokk ak sax lekk buur bi benn jour buur bi daan ne tey dafa am envie lekk piccum pool la am envie reer ñu jàppal ko ay picc yu baax defal ko reer bu baax ñu taaj reer bi buur bi yor a reer ak ñenn si waa pale bi ak ay àndanoom ñu jékki-jékki waa ji xaqtaay sa kaw buur bi ne ko lan ngay ree waa ji noppi buur bi ne ko additu bi la sabab min hillatil adab ree bu amul lu ko waral ñàkki teggin la te man sama xadara bugguma ku ñàkki teggin di fi toog wax ma lan ngay ree mu ne ko piccum pool mii rek moo am lu ma fàttali jamono yi may nekk addu kalpe dama jàpp benn waay nangu alalam yëpp ba nanguwaale sax ay yére yu mu soloon ma bàyyi ko muy dem ma gis ne daal dama ko war a rey ma woo ko ba mu ñëw ma ne ko dama lay rey ma yeew ko ba mu dëgër am piccum pool comme picc mii nii di romb mu koy jëlloo seede nan ko yow piccum pool mi maa ngi lay jëlloo seede sama diggante ak waa ji sama diggante sama borom kat kii mi ngi may rey te def ma ko dara nangu na sama alal summi na sama yére yi nga xamante ne moom laa soloon loolu doyu ko nee na daf may rey buur bi ne ko nan ngeen mujjee mu ne ko rey naa ko buur bi ne ko man musuma xam ne nekk mus nga rey nit mu ne ko waa ji de rey naa ko mu ne ko kon nag tey jii lañu lay rey kon yow mus nga rey nit mu ne ko waa ji de rey naa ko mu ne ko kon tey jii lañu lay rey daal di koy andil aaya ba ne ko yàlla wax ci alxuraan képp ku rey nit dañ la war a rey te yow yaa ko waxal sa làmmiñu bopp yàlla buur bu maanu la te loo ko dénk dala koy teel waaja ba muy jël seede sa piccum pool ma nga koy ree nga jàpp ni piccum moomu doon romb seede andiwu ko woon foofu seede gi picc mi seede woon tey jii la yàlla dëggal seede googu yow dañu lay rey daal di koy andil aaya ba ci alxuraan ne ko nit ku rey nit
nit kooku dañ ko war a rey te yow lii yaa ko dal sa bopp sa làmmiñu bopp kon dañu lay rey gëm yàlla baax na de waaye wóolu ko yàlla suñu borom lu ko waay dénk mu teel ko. benn buur daa àndoon ak i dagam di doxantu romb ci pegg yoon wi benn borom xam-xam bu ñàkk di wax sa kaw naan ku ma jox téeméeri dinaar ma jox la conseil bu baax. buur bi ne ko lan mooy conseil bi borom xam-xam bi ne ko jox ma xaalis bi ma wax la ko. buur bi digal kenn ci topp yi ne ko na ko jox 100 dinaar ba nga ko joxee xaalis bi borom xam-xam bi ne buur bi conseil bi mooy bul musa def dara lu may nga xalaat bu baax mu jigal lan moo la ci mën a fekk. ba mu waxee loolu ñu topp buur bi yëpp tàmbali di ko ree ñu ne ko yow boo njëkkoon a joxe conseil bi doo jox xaalis ndax conseil bi jaru ko. buur bi ne leen bu leen ree kenn ku nekk si yéen xam na ne li mu wax dëgg la waaye ñun nit ñi duñ siy bàyyi xel moo tax conséquences yu metti di ñu dal fu ñu toll. buur bi décidé bàyyi xel conseil bi fu mu toll mu wax topp yi nañ bind conseil bi ak or si miir palais bi yëpp. ay weer yu néew ginnaaw loolu kenn si ñi ànd ak buur bi bëggoon a rey buur bi ngir jël place am fekk buur bi waroon a am benn opération si loxo mu complot ak docteur bi ko waroon a opéré ngir mu def poson si lancet yi mu waroon a opéré buur bi. docteur bi nangu loolu bi mu demee bay tàmbali opération bi préparé plan bi poset yi ak lancet yi ba pare xelam dem si conseil bi ñu bind si miir palais bi yëpp bul mos a def dara lu may nga xalaat bu baax mu jóge lan moo la ci mën a fekk. mu xam ne ki koy def loolu su reyee buur bi ba mu falu buur moom docteur bi lay njëkk a rey dina ko defal li mu bëgg waaye du ko wóolooti. bi muy xalaat loolu di lox buur bi ne ko lu xew mu taj dul bi ne buur bi diw sàngam moo complot ak man pour ray la. buur bi digal ñu jàpp waa jooju mu woo ñu fekk woon ba koy borom xam-xam bi di jox conseil bi ne leen yéen ñu doon reyee conseil bi ma borom xam-xam bi joxoon bul musa def dara lu may nga xalaat bu baax mu jóge lan moo la ci mën a fekk. te ma waxoon leen ngeen bind conseil boobu ci miir palais bi yëpp ak or conseil boobu moo ma sauvé tey moo sauvé itam sama docteur bi ñu complot woon pour ray ma. nit ñu bëri xol la ñuy demee duñu xalaat bu ñu amee plan sax plan bi du leer moo tax suñu dajee ak gàllankoor ci seen yoon dañuy jéem a improviser di wut ay solution daar te même suñ amee solution boobu du leen yóbbu fu sori ndax beneen jafe-jafe day ñëwaat te mënul remplacer plan bu ànd ak xalaat fan ngay jëm balaa ngay tàmbali. di ñaani jën am na lu ko gën a fexe la xam nañuy nappi jën di ñaani jën am na lu ko gën kat a fexe la xam nañuy nappi jën. bul musa woon njiit bu la féetee kaw ni yaa ko gën foo toll del def ki la féetee kaw mu nekk en l'aise bëgg-bëgg bi ngay am si di ko bégloo wala nga koy kontaanloo bul ci ëppal ndax boo defee loolu résultat bi nga bëgg doo ko am safaan ba ngay am da ngay def si moom njàqare ak insécurité defal sa supérieur mu mel ne intelligence am ak xam-xamam ak ay man-manam raw na li nit ñiy gis soo ko defee di nga am pouvoir bu kawe. misaal ci loolu kii benn buur la bu tudd Louis XIV dafa amoon ministre finance bu tudd Nicolas Fouquet première 5 ans yi mu nekk roi Nicolas dafa bëggoon noos feet ak ay daje ak xeetu dund bu stable ku yow la woon koo xam ni buur mënu ko woon ñàkk am ci ko tem premier ministre buur bi génn àdduna Nicolas doon yaakaar ni buur bi dana ko jëlee ci ministre finance mu remplacer premier ministre bi génn àdduna mais buur bi deful loolu dafa décider annuler poste premier ministre bi Nicolas jàpp ni ginnaaw buur bi deful li mu doon yaakaar mën naa am kon ni ko buur bi bëggee woon dafa wàññeeku mu décider wanewaat boppam ngir gañe xolu buur bi organiser benn fête bu rëy ngir gañe xolu buur bi invité nit ñi gën a am personnalité si jamono boobu fête bi amoon na ay façon lekk ak ay naan yoo xalaat ak ay lekk yoo xamante ne si biir fête bi lañ ko créé ay lekk yu raar ginnaaw ba reer yi noppee Nicolas ak invité yi ànd ak doomu buur bi di doxantu ci jardin yi nekk ci palais buur bi ba fête bi demee ba guddi gi jeex ñëpp d'accord ni li Nicolas def ci fête gu neex musuñ koo gis ci àdduna te su bëgg buur bi digal armée bi ñu jàpp Nicolas 3 mois après ñu tuumaal ko sàcc xaalisu trésor atte ko tëj ko ci prison ci néeg bu wéet boo xam ni moom kenn moo fa nekkoon mu def fa 20 ans ba fa la mujjee génn àdduna buur bi Louis XIV daa nekkoon ku arrogant nga xam ne day bëgg attention nit ñi di aju ci moom fu mu toll mënul woon a muñ benn ministre am di gën a fes ci kanamam Nicolas dafa yaakaaroon ni organiser fête bu mel noonu dina tax buur bi gën koo bëgg mu dem bay wane popularité am ak ay talent am di bëgg a woon buur bi tamit ne bu ko defee premier ministre bu excellent lay doon wante Nicolas ak buur bi dañoo wute xalaat ñoom ñaar dañu wute gis-gis ndax buur bi moom dafa gis ni ñi teewoon sa fête ba Nicolas lañ gën a bëgg ko moom loolu moo dugal benn insécurité ci xolam mu décidé éliminer Nicolas yi dal buur bi nag njiit yëpp lay dal moo tax loi bi ne foo toll del def ki la féetee kaw mu nekk en l'aise bul jéem a wane say talent ci kanamam ndax loolu menace lay doon ci moom te loolu mën na laa andil résultat bu wuteeg bi nga bëgg.
loi numéro 2 bul wóolu say xarit lool jàngal noo utiliser say noonu bàyyil xel xarit yi ñoo la mën a wor si lu gaaw lu yomb la ñu yëg benn fiiraange si yow ki la xam bu la bëggee yàq da koy yomb jëlal ku mu sa doon sa noon avant kooku mooy gën a fidèle sa xarit ndax day jéem a prouver boppam pour nga wóolu ko kii benn xale la bu tudd Michael de Frère teel a falu buur ci empire bu tudd Byzantine yaayam ak papam dañ leen fexeeloon bañ teel a écarté wu amoon na nijaay bu tudd Bardas ku intelligent la woon Michael mi nekk buur ndaw la te amuloon expérience te ñi ko wër ñëpp ay nit yu doy waar lañu Michael soxla woon na benn conseiller bu mu wóolu xelam dem si benn xaritam bu tudd Basilius kooku liggéeyam moo nekkoon di garder ak di toppatoo fa si buur bi waaye ku bëggoon Michael la ba mu koy jël comme conseiller nijaayam d'accord si woon waaye mujj na koo jël Basilius ba mu demee ba nekk conseiller Michael nekk xaritam bu ko jegee Michael da koo yokkal salaire am di ko fay lu triple li ñu fay conseiller yi bañ demee tuuti Basilius convaincre Michael pour ñu rey nijaayam Bardas mi nekkoon njiitu armée bi Basilius remplacé nijaayam Michael nekk njiitu armée bi léegi Basilius am na pouvoir am na xaalis te mooy contrôler armée bi benn bis buur bi Michael wax xaritam ne ko dafa soxla benn somme xaalis Basilius bañ Michael am lu ko bett lool si xaritam bi mu xalaat gis ne def na erreur bu rëy ba mu joxee Basilius doole bi mu am nii tey ginnaaw ay fan yu néew Michael fi mu tëdd di nelaw si palais bi ñu yee ko mu jóg gis armée bi wër ko Basilius moo leen di commandé Basilius digal armée bi ñu rey Michael fi mu tëdd lañ ko jam ba mu dee Basilius jël bopp bi takk ko si bant bu gudd di ko wërale dëkk bi ne rey na Michael buur bi léegi moom moo falu buur Michael dafa gëmoon ni njëkk yi mu defal Basilius yëpp dina tax xaritam bi fidèle si moom di ko liggéeyal lu mu mën waaye Basilius ba mu musee riis ak pouvoir la war xaritam bi ñaa business la di la ñaan bu fekkee li ñuy def neex na la nga abonné partagé aimé comme ça nga gën ñu yokk doole one love. si 1926 benn waaye bu tudd Victor Lustig dafa demoon seeti benn chef de gang bu tudd El Capone El Capone moo nekkoon chef de gang bi ñu gënoon a ragal si jamonoom Victor wax El Capone boo ma joxee $50,000 dinaa la ko doubleel fii ak 60 jours El Capone amoon na xaalis bi waaye du daan gaaw a wóolu nit ak xaalis bu bëri El Capone xoolaat Victor mu différent ko ak taxawaalukat ndax ni mu soloo ni muy doxee ak ni muy waxee El Capone teppi xaalis bi jox ko Victor jël xaalis bi noonu dem déposé ko si benn banque ci Chicago jéemu si def dara 2 mois après Victor jëlaat xaalis bi ñëwaat ci El Capone ba mu ñëwee nekk El Capone maa ngi jéggalu bu baax a baax bëggoon naa doubler xaalis bi waaye sama plan moo échec El Capone jug fi mu toog mer ànd ak mer bu baax Victor tegalaat ko xaalis bi si table bi ne ko encore une fois maa ngi lay jéggalu bu baax lii def na ma gàcce gu rëy su sama plan doxoon dinaa la doubler xaalis bi te it dinaa si am dara mais sama plan moo échec El Capone toogaan ni Victor man xam naa ne naxaati kan nga ndax jour ma la njëkkee gis laa ko xam moo tax ma am surprise si li nga def nii dama doon yaakaar benn nga doublé ko andil ma ko wala nga dem ak xaalis bi waaye yaakaaru moon jotaat sama xaalis comme ça bi mu waxee loolu Victor waxaat ko ne ko encore une fois maa ngi jéggalu jóg di dem El Capone woo ko ne ko yow da ngaa honnête si li nga def nii jël $5,000 ci xaalis bi may ko Victor mu jël ne ko merci maa ngi dem Victor jubluwaayam ci dëggu gi mu dëggu yëpp nekkul woon doubleel El Capone xaalisam $5,000 yi mu ko may à la fin moo nekkoon objectif am ndax xam na ne bu wanee ak dëggu ak mbaax si kanamu El Capone barrage bi nekk si digganteem ak El Capone day wàcc pour mu mën a manipuler tëral plan mu réussir Victor Lustig daa déggoon ay langues yu bëri amoon ay culture yu wute si jamono daa amoon sañ-sañ ak vide xamoon bu baax ni psychologie nit di doxalee bu dajee ak nit day xam ban genre nit la si ay minutes yu néew bu baax lan mooy point faible am te xamoon na ne bu baax nit ñi dajee ak keneen ku ñu xamul dañuy at seen garde pour bañ ko leen nax moom nag garde boobu lay njëkk a wàccee si jëfandikoo loi bi léeg-léeg mu dal commerçant si ku mel ne borom bitik léeg-léeg nit ñëw ne la lebal ma nangam jotee ma fay la bu bis ba ñëwee wala sax balaa bis baa ñëw boo ko ñëw fay la ngir gagner sa confiance su ñëwaatee beneen yoon leb la da nga naan kii moom ku jub la yëkkatiwaat lebal ko su boobaa wàcce na say garde ndax amutoo benn soupçon si moom bis day ñëw nag bu leb lu am doole di la daw ba du la fay wala sax mooy histoire El Capone chef de bande bi nga xam ne moo nekkoon Amérique ak kii di Victor mi nga xamante ne moo yoroon xel mu rëy moomu. lii moo nekkoon histoire El Capone chef de bande boobu nekkoon Amérique lii moo doxoon ci digganteem ak Victor borom xel mu rëy moomu ki leen ko doon résumé di Aliou Niang alias Niang Business. su la sa opposant appee doole li gën ci situation bi nekkul ne da ngay jéem pour xeex ak moom wala nga naan da ngay jéngu du gën tamit ngay daw ndax soo dawee bés mën naa ñëw mu jekkuwaat la waaye soo ko wanee ni moo la ëpp doole du sonnati di xeex ak yow su boobaa ngay am temps utaat doole di ko jàngat ba xam foo koy jaar boo ko bëggee attaqué. si 1473 balaa Jésus Christ ci Chine amoon na benn buur bu tudd King Kujiyaan nguuram nekkoon si benn gox bu tudd Yu ci sud Chine beneen buur bu nekkoon si benn xeet bu tudd Wu moo ko gañe woon ci benn xeex bu metti ba King Kujiyaan amul woon benn pexe mu bëgg a daw balaa ñu koy jàpp kenn ci ay conseils digal ko ne ko bu mu daw na wane ni mën nañ ko tëral ay ngàndaayam waaye bu mu yem foofu na doon surga di liggéeyal buur bi ko gañe mu def loolu di liggéeyal buur bi ñetti at
ginnaaw ñetti at yi buur bi ko domine woon jàpp ni King Guédiawaye fidèle na si moom léegi mu yërëm ko bàyyi ko mu ñibbi. si biir ñetti at yi King Guédiawaye mi ngi doon dajale ay information si buur bi di waajal ay xeexkat. ginnaaw loolu bekkoor am yàlla ji toog jamono ji yàgg tawul nguuru buur bi ko domine woon mujj feebul. ginnaaw moom ay soldaaram ak ay nitam ci mbay la ñuy dundee King Guédiawaye ak armam ñëw attaqué leen gañe ko si lu yomb. King Guédiawaye bañ ko mënee su continué woon xeex dañ koy rey su dawoon tamit dañ koy jàpp waaye dafa wane ak nangu waajal boppam ba am doole attaqué buur bi fayu. loi bi day valable feneen fu dul xeex misaal boo nekkee ci kër wala ci ay nit ñu lay xeex di la traité traitement yu metti ndax ñoo la ëpp doole bul jéem a fayu wan leen ni ñoom ñoo la féetee kaw ànd ak ngay waajal sa bopp si liggéey ngir réussir développer sa bopp si ay xam-xam ak man-man te it nga xamaale seen ay point faible bés dina ñëw nga réussir ëpp leen doole xam fa leen di jaar lépp lu ñu la doon def dañ koy mujj réccu. asalaamaaleykum TikTok Nia Business la doon leen résumé histoire bi dox si King Guédiawaye ak buur bi nekkoon si wetam doon ko jaay doole nga gis ne xel kese la si génnee donc àdduna lépp lii la inspiré bu kenn di demee sa doole di la ñaan bu fekkee li ñuy def neex na la nga partage ko ak sa ay xarit aboneel likal partagel comme ça nga mën a xaar yeneen ay vidéo incha allah demeel ak sa xel